bokk yu may seytaan, ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, ñi ñëw ak ñi ñëwagut yépp, di tàllal suma loxo kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan ñoom kilifa diine yi, te di leen di ñaanal. Di ñaanal ñi feebar nekk ci l'hôpital yi, yal na leen yàlla may wér. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yal na leen fa yàlla génnee. Di ñaanal ñi fe ñi nga xam ne ñooy aji jiitu yi, yal na leen yàlla xaare arjanna, yàlla bàyyi ñu fi ba ci kanama kanam. Di ñaanal réew yi Sénégambia, di ñaanal fuwaay mun a nekk ci Europe bi, di jàkkaarloog man di ma seetaan, loo ut yal na la ko yàlla defaral ci barke bàyyi ñas. Di wax ne namoon naa leen, ma ñëw rek dugg ci waxtaan bi. Tey nag président Adama Barrow ak coalition bi tey ñoom a tax a jóg, because dama duga ci YouTube bi demba ma seetaan ñuu si Gambia bi, dégga Aissatou Ndiaye Seydi, ñoom Fatoumata Tamba Diang, seen waxtaan yépp dégga naa ko. Bu ma analysé waxtaan bi ak bu ma ko jàngatee bu baax a baax, ma gis Aissatou Ndiaye Seydi ni mu toogee ak ni muy waxee ànd ak confidentiel, ma xam ne kii am na lum yaakaar. May wax président Adama Barrow ne boo gisee Gambia ñu vootoon fa cieñ, dañ ko vootaloon pour ne li nga xam ne yàgg nañoo jooy, yàgg di jooy seen njaboot, gisuñu seen njaboot, ne yaakaaroon ne président Adama Barrow bu ñëwee ci réew mi dinañu jàppale ci loolu ak coalition bi. Moo taxoon Gambia ne we have decided. Président Adama Barrow ñu lay wax ne gis nañ ne ñu ngay jublu nag ci inauguration bi, di jublu ci independent day bi. Mu nekk loo xam ne bugga nañ samedi la loolu di xew. Bu samedi passé bugga nañ lu nekk ñu teg ko ci table bi, ndax time is work lañ wax. Te fi mu nekk nii ba xew-xew bi xewee ba tey yàgg na, ba nga xam ne December ba tey ñu ngi raam ba raam, ba Yaaya Jamme demee gi ne écotouroir yàgg na, waaye ba tey fii ñuy waxee yéen gisaguñu wécceeku wécceeku bi nga xam ne loolu lañ yaakaaroon. Moo taxoo ñu ne we have decided. Ñu dañ dee faral nag boo waxee nit ñi naan teel na, waaye fii gisuma lu fi teel. Fi mu nekk nii Aissatou Tousngal Seydi nee na moom we are one Gambia, we are one family. May laaj Aissatou Tousngal Seydi ak ñi nekkoon ci table boobu bi nga xam ne Yaaya Jamme mu bon mi mu ngi woo ci Gambia di rey doomi aadama yi, ndax Aissatou Tousngal Seydi xamutoon ne we are one family, we are one Gambian, we are one people? Aissatou Tousngal Seydi mbooloom luy ñaawteef lu Yaaya Jamme def ci réew moomu fekke na ko, xam na ci dara, yëg na ko. Kon nag bu demee ba àddina ak si fii demba mu toog amu dara lu wax naan we are one family, we are one people, loolu damay ne Aissatou Tousngal Seydi moom ki boppam bu tëddee dina xam ne li muy wax du dëgga te du yoon. Mu nekk loo xam ne ñoom président Adama Barrow ak coalition bi ñun ñu leen di wax mooy ñun justice lañ leen laaj, ñun justice lañ bugga mu am, ndax doomi aadama yi nga xam ne ñoo ñàkk seen waajur yi bari na, doomi aadama yi nga xam ne ñoo ñàkk seen doom yi bari na, doomi aadama yi nga xam ne ñoo réer te gisatuñ leen bari na. Xanaa président Adama Barrow waxuma ne dina déglu Aissatou Tousngal Seydi ci waxam jooju mu doon wax démba. Aissatou Tousngal Seydi li mu wax ñépp dégga nañ ko, nee na we are one family, we are one Gambian. May laajte Aissatou Tousngal Seydi solo sandeng bi mu génnee woon di laajte di démonstrate ñu jàpp ko rey ko, xanaa Aissatou Tousngal Seydi xamutoon ne we are one family, we are one people? May laajte Aissatou Tousngal Seydi bi Yaaya Jamme doon jël jigéen ni Gambia di leen di toroxal, di leen di tocco, di leen di tëj, di leen di réeb, Aissatou Tousngal Seydi xamutoon ne ñun we are one family, we are one Gambian? May laajte Aissatou Tousngal Seydi vidéo bi nga xam ne seetaan na ko Mael Tou biñ fay jël doomi jàmbur yi di leen fa dugal Mael Tou ñuy fanaan ci der boobu, Aissatou Tousngal Seydi xanaa moom xamutoon ne we are one family, we are one Gambian? Aissatou Tousngal Seydi ma di ko laaj ak Adama Barrow, ndax mu ngi doon dégga li Aissatou Tousngal Seydi doon wax. Ma di ko laaj
ndax bi nga xamné yaaya jamme daf doon jël doomi adama yi di len di yobbu NIA ñu len di torture without no reason xana Aissatou Touss Ngal Seydi fan la nekkon te Aissatou Touss Ngal Seydi li wax lolu la Fatuma Tamba Jang wax ñu di len di wax ne len bo len gisé Gambia ñu vote for change den vote pour ñu nga xamné ñom la yaaya jamme jëlon sen kër wajuri ñu délo len sen kër yi ñi nga xamné ñom la yaaya jamme rayon té ñi ñi gisun len Moussa Ndi len ten ñu jël yaaya jamme yobbu ko justice ak ñu bon ñim andalon ñu def ñaaw def bobu kon bu adina démé ba ak ci fi ñu tok demba dégala tok di def sen meeting gogu nan we are one family we are one Gambia lolu duñ ko déga té président Adama Barrow ñu lay wonné la ñaawlu lañ lolu yépp ak coalition bi ñu di la ñaan né la bu féké joggé ci programme yi nekk ni yépp ngeen jog ngeen takku sen diga ñu liggéey Gambia ngeen genn ngeen won ñi nga xamné Adama Barrow nga wax ak doomi Gambia ak coalition bi fim nekk ni do la ñu wax né ñun da ngeen wara ci liggéey ndax ñun am nañ ministre of justice légui ñun am nañ ministre of interior Gambia am nañ ministre liñ wara soxla ci ministre yépp am nañ ko kon fim nekk ni dañ wara jog ñu dugga ci justice fim nekk ni lolu la Gambia soxla ñu daldi dugga ci justice képp ko xamné ci government yaay jamme yaang fa won nga def lu ñaaw nga dem fa face justice waye ni ma gisé coalition bi ñom ci bopam ñoy may APRC power yenay may APRC power ndax APRC demba bu féké tok nañ ak yeen ngeen di smile ngeen di ré di def seeni def kon démé na nonu yenay may APRC power té APRC nekkal naka lañ ko waxé parti bo xamné yeen mënon ngeena fexé ba APRC nekk parti bu dé ci Gambia ndax APRC parti bobu kat foguma né nit warna ko jëmbat parti bo xamné mo ray jëkëri jamburi parti bo xamné ci nguuram la vaaji ni la ñep xam goor parti bo xamné ci nguuram lañ pengu ñep ñu dé parti bo xamné ci nguuram la ñep joy parti bo xamné ci nguuram la ñep duga mail tout kon APRC nek na parti bo xamné ken waru ko may doole ci Gambia APRC kan nek na parti bo xamné ñun dañ warona fexé ben dé man lolu moy li nga xamné moma gënalon ñu fexé be APRC dé ci Gambia ken du ko dégat waye bu féké démé na ni président Adama Barrow mu tok ak ñom Aissatou Touss Ngal Seydi ñuy wax naan we are one family and we are one Gambia kon man gisatuma Gambia gisatuma li taxone ñu vote for change ñun liñ soxla as a Gambian citizen moy we need justice ndax président Adama Barrow momom bopam waye momul ñi nga xamne ñoy victime yaaya jamme té yaaya jamme dafa bari victime président Adama Barrow xana degloul domi arona jamme bi kéro bam ñewé diko ñaan né justice la buga domi solo sande gi xana degloulen ñoñu justice lañ buga ñom dédé ay dara ak ñeneen ak tumani mi nga xamné moy tumani Diallo mi nga xamné mom lañ jër ray barki de monja yaayam ñew ci radio bi di wax bay wax ndax li dina ko jik mu nek lo xamne ñun say buñ xey kenn la watul waye ñun buñ gesto gis coalition bi ñu yaakar ne dina ñu fompa suñu rongo ji coalition bi dañu ngey nelew ñu ngey ambiance ñu ngey dugalante ak APRC waye lolu nak president Adama Barrow ma di la wax ne du lu gën ci yow because bu la Gambia tam falé ñaan nañ la nga def li nga xamne motax be Gambia fal la nga def li nga xamne di nga tax ñun ñepp ñu contane ndax Gambia kat dina la wax lu leer li tax be ñepp contane ci jamono bi moy ñu gis nga jël ñi andon ak yaaya jamme ak yaaya jamme ñu face justice li moy tax be Gambia bi yeb contane te fim nek ni lolu la ñepp di deglu ci yow lolu la ñepp di deglu ci coalition bi ñun de lolu lañu xaar waye ni ting si di deme ni nek na lo xamne ñun refet lu wuñ ko Aissatou Touss Ngal Seydi nek na ko xamne
time bi waron na fek mu jaxle time bi waron na fek du tal di tok bay wax nan we are one family or we are one people no ñun bëggu ñu lolu ñun fiñ leen bëgga moy ñu dem face justice mbass ka ku def lu ñaaw nga am lu ñaaw te ñi lu ñaaw lañ def liñ def ci gambia barina té nak bo len dof lo bañi am doole ci parliament house bobu gisuma len baw té ñom buñ am doole ci parliament house bobu gisuma len baw yeen li ngeen warona fexé moy ngeen ray ñi ba nga xamné ray len duñ amati xorom gambia ray parti APRC ba kenn du ko laykati gambia ba nga xamné buñ ñëwé ci naka lañ tudda buñ ñëwé ci parliament house bi duñ fa am doole waye bu fekke ne ñom ubil nañ leen bunta yi ñom ño leen may doole bu fekke ubil nañ leen bunta bunta yi ubil leen kanam ño leen may doole APRC buñ amé doole ci parliament house bi da fay melni lu adama baro ak coalition bi taxawal ñom dinañ vote ñu def no dinañ vote ñu def no ñun nak wax lañ man ñun wax lañ man te fim nek ni ñun li suñ taxaway APRC mu dé duñ ko gisati Gambia duñ ko dégati Gambia duñ ko dégati Gambia té ni nga xamné ño nek ci diaspora bi yépp lolu moy li nga xamné mo leen gënal té président Adama Barrow dama bëgga ya ak sa government bi fo leen togati dé leen di fatalé ku né diaspora bi ño leen fal niti jël sen alali ñu res money duga ci gofoni donate pour rek sa parti bi taxaw pour rek coalition bi taxaw bu fekke demé na ni be coalition bi taxaw we need justice yaa jamme at APRC people they must face justice lolou moy li nga xamné moy li gambien ci buga lolou moy li nga xamné mom lañ yaakar ci adama baro ak governmentam bi lolou moy liñ sentu because of kiss na sabotage bi bari na ci jamono bi sabotage ki bari na light du am gambia ndox bi ñung koy jël diko dok lo gisé lolu waral lu waral lolu yépp moy because of ñi nekkon ci time yaaye jammi ba légui ñom ño nekk ci buntay ci place pour lan ñaata doomi gambia ño xéxon pour adama baro ñew bu féké démé na nonu ñun dañ vote for change waye buñ voté change ñu gis né adama baro rek moy changes bi place yaaye jammi ñir yaaye jammi tégon fofu yépp ba tay ñu ngi fa pour lan ki nekk porte autorité every day ñu jox ma compiler nam directo bi ko xamne def daan tek nit ñi di leen di saga di leen di toroxal di leen di wax ne bugu leen ñu bugu leen ni yaaye jammi bu togaate do leen fi liggey ba tay directo porte autorité mu ngi fofu nonu pour lan lolu ba tay ñom ki Babacar Ndiaye ñi nga xamne ñoy ñi ando nak yaaye jamme ba tay ñu ngi dar adama baro wa nawek ñom mohammed bassi ba tay ñu ngi fofu nonu di def sabotage light amul gambia ci jamono bi oxava say bu len nexé ñu genn right rubbish diates ñu ngi def rubbish ku ci nekk fa nga nekk ya fa def lula neex mo melni gambia amul ñi ci jamono bi degala ñu ñepp bu gënañ président Adama Barrow ndax ñoko votal té bes suba duñ ko sabotage bes suba ñu ci gannaawam ndax bo gisé ñuy wax toujours pour Adama Barrow andam ak coalition bi because Adama Barrow na fatale ku né adina bi yépp ñu koy sétan adina bi yépp ñu koy sétan Adama Barrow barki dé mo ñay dafa jël NIA bo xamné mu nga won NIA mu def ko directo gene Yankuba Badji amul sax 2 weeks mu gene wat koku president Adama Barrow dafa wara jël domi Adama yi nga xamné ligéyon nañu ak yaaya jamme def fa lu bon gambia bu ga tuñ leena gis bari na domi gambia yu janga ñu mëna tiyé place yoyu ñu jël leen gene fa ñooñu tek ñooñu ñu ñew ligéy gambia because new gambia lañu wax buñ waxé new gambia new people way bu féké waxna new gambia ñuy gess the same people gess the same li doon xew ca jamono yaaya jamme kon lan mo taxone gambia
ñu ne wi has decided lan mo taxone gambia ñu ne wi vote for change lan mo taxone gambia ñu ne wi vote for change mu nek lo xamne coalition bi ak adama baro war nañ ci def sen taxaway bu baaxa baax jël sen matuway because nitin si di demé doyul yaakar nitin si di demé niti amuñ ci yaakar te du man rek nak ñepp la fi nek ni li nga xamne mo wara am te nek lo xamne moy lu deggu moy yoon ñi nañ leen jël ñu face justice gannaaw ba nga xamne mile 2 genné nañ ko ci news bi ñu gis yu ñaawte fi am mile 2 nga xamne kérok bes bobu kenn ne lewut kérok bes bobu ku nek joyna te ba tay lima jaaxal ba tay lima jaaxal adama baro ak coalition bi ak may fati ñu ngi jël ki nga xamne moy david colli bayiko mu nek direct mile 2 lutax lolu lo xamne da nga am evidence david colli jël ay doomi adama reey leen ñuy dunda david colli jël ay doomi adama sandi leen ci ten david colli ak yankuba baaji ak yankuba sonko jël ay doomi adama jël leen mile 2 sandi leen ci ay ten te be tay jëma yoyu ñoy liggéey ci coalition bi di liggéey ak adama baro li tax be yaakaru mané justice dina am because tay bu fekke adama baro ñu ngi liggéey ak ñi nekkon ak yaaye jamme tay duñ nangu justice am because mun nga di wax yankuba baaji fekk na amna keneen ko xamne loxom takana deret koku du nangu ñu dem justice kon nak president adama baro dafa wara jël ñi ñepp ñu génné len ci sen place yi ndax ñu mëna dem justice president adama baro ma koy wax nako justice rek moy mëna tax gambia am jama bu justice amul jama moy waral xexi fami ak fami moy waral xexi xet ak xet te lolu ñaanuñu ko gambia kon nak mom mi adama baro ak coalition bi ñoo mëna tax lolu du am bu fekke ñoo mëna tax lolu du amit ñom nañ gaaw ñu taxaw ci lolu because things ni mo deme nakari nama waye ñim gëna nakari ñim reey seen family te mënuñ ci dara ñom la gëna nakari te batay yaa jamme nek guiné eco 3 amé téléphoneam di wax ak nit ñi kan lay fam mu ngi wok ni wara woké yaa jamme mu ngi guiné eco 3 businessam yeb ñu ko ron pour lan melni yaa jamme biñ ko bil bayama ko biño bil gambia bayam mo bil gambia xana papi yaa jamme o asombi bo jang ño bil gambia yaa jamme domi kharam ji warna disav li ci gambia yaa jamme mu bon mu yes mi warna am li ci gambia pour lan yaa jamme warona nek mbine bo xamne dañ warona jël yaa jamme guiné etot akatruar tégal xonam ba nga xamne bu élégué president bu taxawati do defati lu ñaaw waye ñu bayyi yaa jamme mu ngey def rootness guiné akatruar lu ko neex wax tay gis nañ ne al jazeera ñu ngi raid ne yaa jamme dafa bëgga délu ci gambia yaa jamme da bu délu ci gambia ma délu gambia jam ko mu dé doomi kharam jim doon nit ku yes kim doon nga xamne mo joy lo ñepp may wax aissatou tousngal seydi di genn ana yankuba baaji legi ken waxatul waxi yankuba baaji ak ñaawtef bi yankuba baaji def gambia ak ñaawtef bi yankuba baaji def gambia ñi jeli doomi adama gudi jeli ko keram dawal auto ñew jël ko yobu ko door ko ray ko ana yankuba baaji ken waxul lu jëm ci yankuba baaji ana ki ni naka la tuda naka yankuba sonko ken waxul ci yankuba sonko pour lan te yankuba sonko lu yankuba baaji def xamnako ana ñom pa alice ken waxul ci ñom ana ñom david colli ken waxul ci ñom te ñi ana ñom sol baaji ken waxul ci ñom sol baaji mi nga xamne dafa jël alali gambia bi yeb yaxako amna ker ci almadi am ker fu neka a di jël ay moto diko may ay janxa gambia bi yeb tek ci sen bot ñoñu nek mbindef yo xamne ñu ngi tok japp sen jabur ñu ngi tok am jama I am disappointed.
I am disappointed. Mu nek lo xamne dañ ci wara nek lo xamne dañ ci wara tak taxaw. Nek lo xamne dañ ci wara tak taxaw. Ba nga xamne ñi dinañ gis ñu dem face justice. Te ñi dañ wara mes face justice ndax loolu motax Gambia cieñ. Adama Barrow ma ng lay wax ne la Yaya Jammeh governmentam bi bañ nekké Gambia ba tay ñaata bakken lolou yow Adama Barrow xam nga ko Loya Dabo momu xamna li xew Loya Dabo xamna li xew yobu nañ ko mile 2 blam fa daj du ko wax doomi Adama because mile 2 bo fa demé beggé na fa lam fa daj yow sa do ko ñëmé wax ko nak ma ngi len di wax ne len gennal len ngeen jog gennal len ñu jog defar Gambia gennal len ñu jog ñu defar Gambia gennal len ñu dem ñi nga xamne ño def lu ñaaw ñu face justice because lolu motax Gambia cieñ waye bu demé be Aissatou Tous Ngal Seydi momu di wax ne we are one family we are one Gambia dul fen ana Aissatou Tous Ngal Seydi bi ño jël doomi adamay di len ray ana Aissatou Tous Ngal Seydi bi ñoo jël doomi adama yi di leen ray ana Aissatou Tous Ngal Seydi hein ana Aissatou Tous Ngal Seydi bi ñoo jël papi ñiñi di leen ray ana mu hein mu jël ñooñu nga xamne nekk nañ ci rew mi ñu jël leen door leen ray leen def leen lu ñaaw ba tay ñu nekk ci rew mi di am doole Sidi Ndiaye say bu ko nexé ekati la meñam wax rubbish ndax lolu Sidi Ndiaye xalaato nako def ci time Yaya Jammeh Oxava di bindal lu ko neex GRTS di gene lu ko neex sabotage bi melni tulli ak mali pour lan lolu te ñu ne dañ vote for change bo voté fe change ñuy gis di same people di gis sen doomi adama ba tay kon Gambia fañ nekkon demba ñum fa bu len tok fofu rek ne dañ bëgga place ku nekk di xëccio ministre ku nekk di xëccio buñ la falé ministre dota la liggé dota la def dara ñun gisunu Amadou Sané gisunu Amadou Sané fan la Amadou Sané nekk ak limuy liggé bañ ko falé ba tay gisunu ko fen gisunu Loya Dabo gisunu aki Amad Ba gisunu ministre yi lan lañuy liggé ben may fati rek lañ gis muy jog di génna di liggé di jog di génna ci Gambia ben may fati rek lañ gis muy génna di liggé Gambia président Adama Barrow li fa yaqku dafa bari ñu nek Gambia ñi walu njanga bi yaquna because Yaya Jammeh du da jël ñi nga xamne ñoy neew ci doole dimbalé leen ñu dem jangi dafa xol ñim bokal ak jigeen ñim mëna teddo mu yobul leen ñu dem jangi bu féké démé na ni bu féké ñew na ministre of education nañ leen déma gestu xalé té bu leen xol né ki suma mbokala Gambia liko yaq moy ki suma mbokala xaaral ma jappalé mbokka bi buñ def lolu xana xamulé jappalé néw ci doolé bi mo gën sax jappalé ko am alal because yow mi am alal mën nga fayal sa bop pour dem jangi waye néw ci doolé bi mën ta fayal bopam pour dem jangi kon scholarship yi nañ ko jox no doolé yi ñu dem jangi buñ jangi jé dañ koy indi wa ci réew mi lolu dina dem ba reey bagway du amati lolu dina dem ba reey bagway du amati mu nek lo xamne nañ ci taxaw l'hôpital bangi ni nek lo xamne dafa dañ ci soxla matuway l'hôpital Banjul yaquna ay carton lañuy jël di def ay carton lañuy jël diko tay ci tanki ñiñi ay carton lañuy jël diko takka ci kaw tanki ñiñi pour lan l'hôpital Banjul mu nek lo xamne president Adama Barrow dafa soxla liggey bu bare liggey bu bare ak coalition bi l'hôpital bi boko gesto ngay domi Gambia rek sayram day daw bo febaré do am garab paracetamol lañ la jox lula muna jot paracetamol
lula muna jot parastamol bo wa bo amul lo jende je garab kagn ngay faju kagn ngay faju gambia nekana fo xamne gambia mo gëna ndaw senegal senegal sen village sax light du fa off lutax gambia fuñ tollu light bi di off ñuy sabotage light bi jamono gi sax dafa gëna djegi dayo light bangé off no good no bad no good no bad jigen ñangé dem ci téni di dem roti bu ñëk sax courant bi sax amuton problème way légui courant bi sax mu ngé off fuñ tollu courant bangé off mu nek lo xamné war nañu tok be gambia light du fa off 24 hours light du fa off ñu indi ay générateur yu bax tek fa ay domi gambien yu bax ñu liggéey gambia gambia fani ndox problème la digé ñangé enu sen pani di dem di roti ci téni pour lan ci réew mu am ni gambia réew mu ndaw momu gambia dañ ko wara défar be nga xamné nit yi dinañ dem ñu am ñu am ñu dem ñu am ndox light bi du ofati duñ am network problème duñ am internet problème duñ am ben problème duñ am ben problème lolu mën nañ ko am senegal gi ni light du fa off senegal comme europe light du fa off lutax be gambia light warna waruñu am light bu correct ci gambia lutax lolu president adama baro bu fekke yalla def na bem ñew mom ci bopam war nañu mëna jappalé ndax lolu mo taxone be gambia vote for change té mom rek mo ñu mëna jappalé ci lolu mu jël ñi nga xamné moy ñu bon ñi defoon lu bon ñaawteef ci jamono yaaya jamme ñu dem face justice justice lañu wax tay justice lañu wax suba justice lañu wax gannaaw suba ñom ay satou tous ngal seydi Macky Sall bam ñëwé fi barki demba senegal dafa jël ñi nekkon ak Ablaye Wade yépp yobul len ñu audit len kon ñi nañ len yobu ñu audit len xol ñaawte fi ñu defoon iscrim len xol len liñ def ku ci sa loxo set nga dem ñibi ku ci sa loxo tilim nga dem face justice lolu moy li deggu lolu moy li wara am joy nit ñi son nañ say buñ xé nit yaangé joy say buñ xé nit yaangé joy té say buñ waxé ñu né dafa tél fi dara télu fi nan len sobu ci liggey bi nan len sobu ci liggey bi ñu liggeyat li taxone bañ fan len tek len fa def len ko be bu elegé do len rus gambia di ngeen fa xejat ñu wañi natalu bi wañi video bi wañi dajalo gi te ñu dem taw dem liggey nañ len dem liggey wato sita nañ len ñu dem liggey ayena do ko ke mo gen everyday ñu dajalo li mo wara xew li mo wara xew ñu gis ne immigration ba nge ñew dina nek lo xamne dina nek lu reuy dina nek lo xamne dina neex ci kep akuy domi gambia flight ya nge lan gambia domi gambian ya nge joge fu neeka nit ya fa joge di dem ci gambia pour rek fekke ji bes bobu mu nek lo xamne ñu nge ñaan yalna ñew ci jama ak ci jama passé ci jama té bu rombé ku ci nek nga dem liggéey wat la nga xamné mo taxo ñu fal la la nga xamné mo taxo ñu fal la nit ya nga dem fu nek di dem gambia pour immigration bi ñu ngé wo ndaw mag ñepp ñew sen asobi def musori wi baroy fausse lady togué nele def sen motor musori tumi tay lolu lañ leen wax waye bu lolu passé it nañ leen ñu dem li liggéey fu nit nek liggey ñom yankuba ki yankuba ki ki nek kemsi yankuba koli ñu ngey genn di jël essence gambia di dem ak mom fu nek di dem di toroxal nit ñi pour lan hein pour lan ñom yankuba baaji ñom yankuba koli ñu ngey jël essence di dem ne ñu ngey rally APRC nonsense APRC dina dé ci ni mballa mu dé ci né because gisuma ben domi gambia bu wara jox ki APRC cartam pour parlement bi dégala ya ñi may fati rek moy def ligéyam lolu mom dégga bu set wéj la may gërëm ñi nga xamné ñoma topone bima sétane ci bama doré bétay ñom toro do job jeen
jeureu suma waji borom Sweden ak ñom papa si yaya mu yaya ki Seydi borom Denmark be pare sax Aissatou Touss ngal Seydi dafa am ko xamne daf ko wara yo bu koot fan yep ma ko ñaanal koku mu ne Aissatou Touss ngal Seydi sen santa bim jël diko jël ne mom moko momal bopam te santul Seydi Ndjay la santa koku mu ne mom ci bopam dafa yobbu Aissatou Ndjay Seydi koot waye ma ko ñaan sax mom pour mu balal ko mak yañi ma ñu ko ñaan pour mu balal ko koku dal ne dina ko yobbu koot waye yañi ma mang la ñaan nga ñaan papa si mu bayyi ak suma sista ba nek Angleterre sa ndike bu baax bobu ñu balal Aissatou Touss ngal Seydi ñom ay da reey li yeb ma ngi gissone ñu topama ñom Aissatou den Aissatou mom dafa merde mba betay di wax affaire yaya jamme ak Aissatou Touss ngal Seydi mu ma don oyé ci America ma giss ñom efignasi yodo dominde yi Mariam Sow sama xarit bi mu ya lison Oliver ma ng lay nuyu sama xarit bu baax bobu ci Angleterre ñom Serigne Boup yépp mu Amsterdam gis na ne ñu ma topon ci souf Mary Diouf mi nga xamne moy suma adviser Mariama Diouf ci Germany dina ma aider goudi e ma beccek luma def luddul yoon dina ma wax ne li du yoon ma ng lay nuyu di la fay ñom mata bojang suma xarit yoy yépp ñom Aida Rayli Aida Rayli ma gis liggey bu rafet bi muy def momit jappal rek fofu la ak ñom toro do may nuyu buma deme ci Delmark nuyu papa si nuyu ñimma dina nuyu nak ramulo mu alaji mam bay ñass suma xarit mu yaayi fatou ar diallo sama dom ju bax joju nek ca couple xegan ma ng len di nuyu ca Delmark bajeni aji fanta jase suma xarit bu bax bobu nek ca autorise ma ng len di nuyu ñep di len di santa di len di nan yal nañ endo jama dega jama gis jama may wax nak yama galle samba suma best friend suma xarit di la wax ne la merena la torop umi samba ma ng lay nuyu di la gërem ñom fatou samba suma wa kër yoyu ñom aida samba taw duma len faté talibé ba mam bay ñass aida bela lobardi jere jef ñom madel second ñom kinne jeen jogu ñom reis brown sama xarit yi ma ngi len di nuyu di len di santa di wax ne mbasse sambu namana la gejñala gis ci sama life yi fi dal lay ñewé life légui niti mi na guñ ko motax be setan kat yi du ñuy bari waye xamna bu yagge niti dinañ min page bi bu nexé yalla ak yonenté bi di len di wax ne len ñu endu jamm dega sa c'est di cool like you more as you like me, I like you. Thank you. Have a good day, everybody. Bye.